mbokk yi ñu xam ni benn yoon kese moom mooy yoon boo xamante ni ku ci teg tànkam ba dee fekk la ci incha allah taala di nga am mujj bu rafet, di nga am leerug bàmmeel te di nga am texe bés penc, di nga dugg aljanna. yàlla nañ ci yàlla boole. te ñooñu ñooy nekk maa nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. ñooñu ñooy nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent yi waaye nit yàlla yi ci biir aljanna. yàlla nañ ci yàlla boole. loolu nag mooy képp koo xam ne mooy que ni jaamu nga yàlla ci sellal, waaye jaamu yàlla comme nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. ñaari condition yooyu ginnaaw ba nga nekkee jullit mooy tax yàlla nangul la sa jaamu yàlla. mooy mbir mi fekk yàlla rek a tax nga koy def, waaye yemoo ci, waaye danga koy def comme nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. moo tax donc képp koo xamante ni jaamu na yàlla façon boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamoo ko yàlla, mooy soit da nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yaa ko gën a xam ndax yow def nga lu mu deful, wala boo nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam aha kay xamoon na ko waaye daf ko nëbboon, kon mu nga gën a tina garaaw. wala boog nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa juum wala dafa fàtte, mu nekk ay bàkkaar yoo xam ne subhanallah yàlla ñu yàlla musal, ndax yooyu yëpp day yóbbu nit safara. li tax mu wax loolu mooy weer bi nga xamante ne mooy weeru rajab, nga xam ne ay jullit ñu bari dañuy laaj, ñu bari xamuñu nag dañuy laaj, waa est-ce que weer bi donc damay dégg dañ cee war a woor lii, dañ cee war a julli lii guddi yii ndax kat léeg-léeg lii, déedéet. loolu la dara saxu ci. amul benn xadis bu wër boo xamante ni jóge na ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam buy digle loolu. naam, benn xadis wëru ci. kon weeru rajab dafa bokk ci weer yoo xam ne naam moom mooy ashhuru, mooy les 4 mois sacrés, nga xam ne moom mooy zul qaada, zul hijja, muharram ak ci kanam mooy rajab. xam nga 12 mois yi ci alquran yi yàlla wax, inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitabillahi yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum. ñeenti mooy les mois sacrés. avant même yonent bi di ñëw sallallahu alayhi wasallam dañ ci daan tere xarek yooyu. mois sacré la yoo xam ne yu am solo la naam ci l'islam. moo ngoog donc ci 12 mois yi mooy muharram, safar, rabiul awal, rabiul thani, jumada al ula, jumada al axira. après nga ñëw rajab mooy 7e bi, après shaaban moom mooy 8e bi, après ramadan mooy 9e, après shawwal moom mooy 10e, après dul qaada moom mooy 11e, après dul hijja mooy 12. léegi mois yi 3 yee wax sànq moom ak rajab ñoom ñooy yu sacré, mooy mooy dul qaada, dul hijja ak muharram nga jël rajab. waaye kon amul benn jaamu yàlla particulière boo xamante ne dañ ko ciy def ndax rajab la. ngay ñaan no ñaata lañ war a woor ndax rajab la, déedéet. amul leen loo ci woor ndax rajab la. bu doon da ngaa am habitude woor da ngay woor, moo xam 13 14 15 wala boog lundi ak jeudi, wala wooru Daawda alayhi salaatu wasallam woor tey dog suba. loolu bu dee dajeeg mën nga ko def, waaye jël particulièrement ndax weeru rajab la ne kon dañ ciy woor, déedéet. loolu jaamu nga yàlla, jaamu boo xam ne doo ci am subhanallah fay, bi maanaa ndax mooy nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def nga lu mu jàngalewul. mu ngoog loolu la ñuy tuddee ci diina, moom mooy sos ci diine, mooy bidaa, façon jaaminu yàlla boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, diglewu ko, defuñu ko ci kanam moom approuvé ko. kon nañ ci moytu. ñenn ñi naan weeru rajab mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon isra wal mi'raj, déedéet. borom xam-xam yu bari ñu ne déedéetu isra wal mi'raj loolu weeru rabiul awwal la. ba ñenn ñi demoon nañ ba koy def sax ijma. ak lu ci mën a doon, en tout cas jaamu yàlla moom, muy woor, muy julli, muy zikar ak yu mel noonu, bul ci def lenn ndax rek rajab la. na nga ko jaamu yàlla comme ni ngay jaamu yàlla ci yeneen weer yi. xam ne amul jaamu yàlla particulière boo xam ne dañ koy def ndax rajab, moo xam woor wala moo xam bu mën a doon. lenn nag ñëw na mooy dem umra. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na umra weeru rajab. loolu wax la ci borom xam-xam. ñii ñu ne zul qaada la, comme ni ko xadi Aïcha radiyallahu anha waxee, ibnu Umar radiyallahu anhuma ne weeru rajab la. loolu ñëw na ci borom xam-xam yi. waaye lu dul loolu borom xam ne nañ amul benn xadis boo xamante ne day ñëw di digle woor, di digle julli, di digle jaamu yàlla façon benn jaamu yàlla ndax rek weeru rajab la. kon nañ ci bàyyi xel incha allah. yàlla na yàlla yërëm ñu dégloo ñu diine, boole ñu min ahlil janna, amin ya rab.